Bonjour tout le monde, c'est Yves Rassal. Aujourd'hui, je vais vous montrer une petite routine que vous pourrez faire tranquillement chez vous pour vous permettre de raffermir vos jambes. Allez, go! Da gumba yaay gis ñu ñogul dundu len ni akhiru zaman ñogul ya aduna dalé bu kumpala ken xamul ko jiddu tay lu muy doon su ba gaja ki saxol ma nara meñ naka dem mo jekki doni ngoy li yalla di won ak li yalla dess ken xamul ni suba di nañ ko fekk nit jiddu ci torox ba nara dé ken xamul ki bis dax dina tek suñu xam xam ma sori wul wala wal wala suñu beté ga leragul di tax li yalla bind ci suñu jëb ba légui dom adam ak li ragul fi bu becc ge deba lepp la ken dou laté fan la goudiné mam né ma goudi dafa am borom bo ci def ndank di nga jëm dé tax nit ñu bax ñoy télé dé dafa am li yalla na mu ci ñom e xalé yu judé ke jukay rafa da am li yalla na mu ci ñom tax aduna bi ken du wolu ken bo gëmul yalla do gëm sa bop bo gisul sa bop ci bop ken do musa gessu nit di gis sa bop ko am gis bu gatt rek gumba la ndax gumba yaa gis ñu ñewagul man ku gëmul yalla rek do ma la dundu len ni akhiru zaman ñewagul ñi diñu lek ngir mëna dund ñi diñu dund ngir mëna lek yalla xamna lepp yalla gis na lepp way yenn sa da fay taw rek tan tek fi ku nek beug nek ko top mais tant que cheytane lañ beug top fi ku nek xam nga sa bop ante ku nek beug neub li gëna bon ci sa bop fi ku nek beug nek ko top mais tant que cheytane lañ beug top fi ku nek xam nga sa bop ante ku nek beug neub li gëna bon ci sa bop e dara ju bari day wañi xel comme xalaat bu bari day taxa top daf yepp aji na lañ beug dem te ba legi xamuñu nu mu mel e aduna dalé bu kumbolo Gis gisam gade rek gumba la Ndax gumba yaa gis ñu ñogul Dundu len ni akhiru zaman ñogul Yalla dina ray lepp luy dund ci suuf même suuf ci sax Yalla dina ko ray aduna ji ñu nekk sax dina dem mais ken xamul kan la Yalla ji diko ray ñi di ray dama adama bëgg am ba du lolo ta xalé di télé dé accident di télo té duñu xam ci ne yaangi content diko célébrer def yeb ba ji ne lañ bëgg dem té ba légui xamuñu nu mu mel tax ñu demone ñi waatu ñu wax ñu ci dara ñam dal dañuy tok rek tan ni ciel ñu dal aji ne lañ bëgg dem dug ba légui xamuñu nu mu mel tax dama adama di pénisi mom té ben bokku sék benen ci mom ñi ñëpp ba wo ci mama adama ñi ñun ñi la xonku